waaw mais président ñun dañoo gis ba nga toogee ci nguur gi ba léegi mosuñoo gis foo retaanee loolu moom lan moo ko waral non reetaan moom di rey rek di signé ko fan nga yooyu moom yëfi ñàkk fayda waaw du question ñàkk fayda sax mais da ngaa war di reetaan pour ñi la bëgg boo dul ree ñi la bëggoon dañ lay mujj bañ de del ree doon leen coronavirus bi lu am la de coronavirus bi lu am la coronavirus bi bu la dalee sa kara yi bopp yi day wadd wooy sa nopp yi day ndaw sa bakkan yi ubbeeku sa nopp yi day ndaw sa bakkan yi ubbeeku sa gémmiñ gi day yaatu sa kara yi bopp yi day ruus ba mel ne lekkat bu ndiri ci ëtt wooy coronavirus bi am na coronavirus bi bu la dalee gaawal woote ci kees boo ko munut gaawal woote ci 800 50 50 boo ko defee gars yi mu ngi la jël see quarantaine la ñoo lay dimbali waaye yow mi nga xam ne ko am lànk ne bala nga koo bàyyi faaw nga wàllu ko ay nit loolu dañuy sonal loolu mooy cas communautaire kala ko wàll tax moo kala ko wàll loolay cas communautaire laa leen di faram fàcceel cas communautaire mooy ki la ko wàll tax mu leen fa ngeen ko wàllante kooku mooy cas communautaire bu dee cas contact mooy ki nga xam ne ko ñuuxu ko jàpp ko yëngal ko gësam ko mu ñuux la ko kookoy cas contact cas communautaire du xoon naa leen ko léegi cas communautaire xamoo ko la ko wàll cas contact mooy ki nga ñuux yee giti sooli am bu la dalee da koy am bu saqatee bu la lori dalee ta am ko da koy am mbum ma mu soloon boo ko solee dala koy wàll bu ngeen di wax téléphone sax lore di génn dal ci écoute téléphone bi di duggaat ci biir téléphone bi boo ko amee mu am ko